sax man pour man sax lii nga xam ne moom la Ousmane Sonko wax man dama cee gisul lu garaaw. parce que dafa wax ne wax ci dañuy xool topp wax ji nag ba ca ja. dafa ne kenn bëggul violence mais violence bi dafa am fu muy jóge moo tax. ndax nag kaay ñu def jàmm ba pare su ma jógee kaata la tamit dafa jaaduwul. mais jamono yële ñu jamono bi fi Ablaye Wade nekkee ci opposition bi Ablaye Wade nee na woon jël leen ay xeeru welo ak nangam bu leen policiers yi dóoree ngeen dóor leen ko bu leen arrière nangam. am na fi koo xam ne kii tey moo jiite réew mi di wax ne Ablaye Wade bu fekkee ne kii dañ ko fekk ci palais bi génne ko moomul réew mi c'est-à-dire que propos yooyu wax yu diis yooyu du gan ci politique. te beneen bi ci tegu tam Ousmane Sonko dafa ne du signé charte boo xam ne bii dafa jëm ci non violence mais wax na sabab yi tax mu wax loolu parce que boo seetloo fan yi nga xam ne moom la ñu génn ko portable boobu mu yore woon nii nga xam ne ay nit ko toppoon yow koo xam ne kii sàccul Ousmane Sonko duggul kër jàmbur sàccul demul dikkul nga fab ay benn koo xam ne ki civil la nekkati ab policier la mu topp ko fu mu jëm ma ngi ca réunion ya nangam ak nangam di ko rajo di ko espionné ba waaji ñu mujj jàpp ko ba récupérer nangu portable am boobu mu naan parcelle la dëkk ak caaro yi kenn xamul lu mu doon ba Ousmane Sonko taxaw ne portable baa ngi nii xool nañ ko bu leen neexee yéen waa renseignement généraux ngeen ñëw jël si ko kooku bëggul jàmm parce que tamit kii topp nit ki tamit di ko bundu xatal mu sax boo koy topp bu yàggee daf naan la léegi terrain bi nga may woo naa la ci fekk ndax yow bu fekkente da ngaa bëgg lu ma reere nga xam ko lu ma añee nga xam ko te bokkuñu dara politique doo ko ñu boole kenn xoqatul la kenn deful dara comme ni ma ko fi waxe woon nga topp nit ki rek moom léegi lan moo tax léegi mu naan man te Ousmane Sonko li mu wax booy dem gis nga nit ki gis nga la meilleure façon de se défendre c'est d'attaquer am na foofu boo fa tollee lan lay wax ca ngay mën a tontoo waxi gaa yooyee parce que ñii buñ bëggoon jàmm yooyu yëpp du am am na solo parce que même problème Adji Sarr bi ngay wax nii gars yi bu ñu bëggoon jàmm mën naa bañ a yegg si fii parce que problème bu ñaari Sénégalais képp la woon jeexoon na bu yàgg day fekk si peut-être li woykat boo waxoon du ma topp nit boobu voilà fa ngeen jëm soriwul voilà mais balaa may ñëw ci Mbacké oustaz tamit est-ce que Ousmane Sonko ragaloo déclaration yu ni mel daal di ñi ay adversaire am ci point ne la ñuy yàgg di wax boobu ak léegi ne c'est un homme violent donc lii da koy firndeel firnde bi wala exemple bi ci mujj mooy Maître El Hadji Diouf mi nga xam ne def na sortie également ci Ousmane Sonko ne moom mooy le candidat des djihadistes loolu c'est fort. non xam nga kooku day gént rek xam nga El Hadji Diouf maanaam El Hadji Diouf day gént ka nelaw ko yow El Hadji Diouf day gént dafay kon mu ngi nelaw day yeewagul sax bay nelaw daa musta yeewu sax moom xam nga moom vraiment day wax ay wax yoo xam ne kenn xamul fu mu ko teg ay candidat des djihadistes ban djihadiste moo nekk ci Sénégal gouvernement bi am nañ ay renseignements généraux xam nañ frontières yi sécurité baa ngi fi un peu partout am nañ information yëpp xam nañ ne réew mi benn nekkuñu Mali nekkuñu Burkina Faso Sénégal la ñu nekk El Hadji Diouf moom nañ ko bàyyi foofu rek muy mbali lu ko neex mu wax ko bàyyi suma copain waay mais fii la taxaw barki démb naan ma yow xam nga maa ngi Matar Gueye xamu leen dara xam nga yooyu itam bàyyi mu set waaw nañ bàyyi mu set parce que moom fi may attaqué sax moom terrain bi may woo naan xamu dara moom xamu ci dara moom doo ko fa fekk si mais d'accord mais léegi waaw très bien non li mu wax c'est extrêmement grave El Hadji Diouf ce qu'il a dit mais loolu moom problème boppam la léegi nag li nga wax ci Sonko léegi nii nga xam ne par rapport ak adversaire am mais sénégalais yi du ñu ay dof mais ñoom gars yi bu ñu waxee ne waaw Sonko li mu wax li ñu doon wax nga ne nitu fitna la niti Sonko yi danañ sulli ñoom seen waxi fitna yoo xam ne wax nañ ko fi c'est de bonne guerre parce que bu leen nekk bu Sonko li mu wax ni man lu wër péng leen wax de parce que nag nit ki nag wax dëgg yàlla nag mënoo ko singal yi xam nga singal yi gi may wax ci wolof singali ko de tout bord cerner ko de tout bord nga xam ne yow da ngay yëg sax ay am yëg ci ay étage di tirer ay balles fet mais Sonko dem nañ ba biir këram ay manifestation am ñu tirer ay balles wàccee ko ci biir këram loolu du violence bu ndoxatal nit ki fekk ko këram loolu du violence léegi nag su ne léegi moom du signé violence bi mooy te bu leen fàtte ne Sonko waxoon na fi yeneen wax bu leen ko fàtte dafa ne woon ñun ñëpp bëgg nañ jàmm mais buñ bëggee jàmm ji fa jàmm ji war a jóge foofu nag la fay fee tàmbalee ba pare am na solo ñoo yore police ñoo yore gendarmerie ñoo yore am na solo jërëjëf oustaz Maodo Faye damay dellu jaajëfal waa Sénégal di ngeen ko gis ci vidéo bi ndax fa la ñu jëlee boobu extrait bu Ousmane Sonko kon waa Sénégal ñu ngi leen di bëggee Bamba suma xel a ngi ci yow maa ngi lay bëggee Mbacké dégg nga loolee Ousmane Sonko wax ñu bëri ne alee mu woote jàmm muy ne jàmm dañ koy liggéey il faut que mu jóge ci sens ñaari sens yi. dëgg la am na solo lool xam nga bu fekkoon wax ji dañ koo yemale rek ci du ma signé benn yëf boo xamante ne non violence la bu yemee foofu dañ naan yii wax ji de rëy na. waaye nag bu ko développé ak ñu jàngat li jàll day mel ne mat naa xoolaat. gis nga ki yor yar bi tey dóor. li gën a noppale ci àtte mooy nangu yar bi. ne ko bàyyil sa dóor yi kii dóor waaye nag woo kii dóor naan ko yow muñal parce que yow da nga bu ñu lay dóor it da ngaa war a ree mën naa wone ay bëñ waaye nag reetaanut parce que nag yar bi la ñu war a téye ci boppam léegi ñaar ñoo séq yëf yi man damaa jàpp ne fi mu ne même ba ci suñu kilifa diine yi
ku ci yàlla may ndogalu nga toog ak Macky Sall li nga ko war a wax da caa bokk donte li ñu koy wax it xëy na war nañ ko wax da caa bokk yi nga xam ne mooy jàll responsabilité bi nga xam ne moom la ci état am ñu duut ci baaraam door a woote jàmm waaye à chaque fois bu fekkee dañuy wax jàmm xale yi génn ci mbedd mi ñu leen di rey nangam ngeen di taal ngeen di kii doomi politiciens yi nekkuñ ci nañu woote jàmm ci réew mi te bu ñuy wax nañ woote jàmm ci réew mi li tax ñu war a am jàmm kenn waxu ko li askan wi ñàkk te gisuñ ci seen bopp kenn waxalu leen ko maanaam atte bu jaar ci yoon ak mbir moo xam ne du politique kenn waxalu leen ko bu boobaa dañuy wax jàmm ba déwén waaye loolu du jàmm l'islam jàngalewul loolu nit du tëdd joxe aw loosam ne rendi ma ndax damaa bëgg jàmm loolu tax a am jàmm Sonko wax ba àdduna sosoo ba léegi ngir jàmm am cim réew day am ñu taxaw jàmmaarloog ñay xañe jàmm ba jàmm am cim réew te nag nit kenn fi mu ne bu wàccoon ci penc mi di xeex bañ rey ko ngir mu défendre am réewam dafa sahit kooku dafa dee ci l'islam kuus bu noobul moo ko rey agresseur bu ñëwoon teg la paaka ne la jox ma li sa poos bi wala ma rey la nga jëngu ba mu rey la bu boobaa àjjana nga jëm parce que tey dangaa xeex ngir sa alal yonent bi nee na képp ku ñu rey te sa alal tax àjjana nga jëm képp ku ñu rey te sa diine tax àjjana nga jëm képp ku ñu rey ngir sam réew itam àjjana nga jëm bu fekkente ne li ngay xeex bu noobul la comme noonu kon nañ bàyyi nañ woote jàmm jàmm ak ragal du ko samp jàmm aw fita koy samp jàmm yi am ci àdduna bi yëpp ay dereta tuuru ba jàmm am ci waxin wi ma bëgg a wax nag nañ ko dégg jàmm yi am ci àdduna bi yëpp kilifa gu dëng moo maanaam ñàkk jàmm yi am ci àdduna bi yëpp kilifa gu dëng moo ko indi maanaam kilifa bu dëngee jubadi di joxale ay intérêt ci kaw ay yëf moomu réew mënta am jàmm léegi nag jàmm ji moom la ñëpp bëgg ci élection yii waaye du jàmm ju ñu signé ci këyit jàmm ji ñu bëgg du jàmm ju ñu signé ci këyit wala ay convention wala toog di ko waxtaane ci taabul jàmm ji mooy kenn ku war a déposé la nga indi ci ay këyit mat nañ la nangul sa dépôt jàmm ji mooy képp ku war a campagne yi war a jaar fii Grand Yoff ak sa mbooloo même boo fi ëppee doole nañ la bàyyi nga jaar fi def sa meeting jàmm ji mooy képp ko war a jot sa carte électeur wate ji nañ la jox sa carte électeur nga dem wate ji jàmm ji mooy ku dem ci média yi di wax na nga wax lu objectif te bàyyi diaboliser nit ñi ak di wax loo xam ne du thème bi bu yooyu amee jàmm ni ñooyu waaye bu yooyu amul nag maanaam ku mën a wax ne nañ wut jàmm te defuñu yii loolu jur jàmm dana am ñoo xam ne duñ nangu loolu moom am na solo Mbacké Sylla Oustaz Maodo dégg naa ci wax yi Mbacké mooy hypocrisie bu ñu ko mënee tuddee noonu mooy maanaam balaa ñoo woote jàmm ak yu ni mel il faut ñu jaarale ko yoon mu war a nekk mu bañ a nekk appel bu hypocrite peut-être confirmer li nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko ne jàmm day fekk ne ki nga ko sekkal moom itam mu bëgg jàmm. xam nga boo man toujours damay faral di fàttali benn wax boo xam ne bi dama koy fàttali nit ñi xam naa fàttewuñ ko sax mais gis nga boo seetloo ba seetlu da ngay jàpp ne sax Macky Sall dafa am problème crypto personnel ak Ousmane Sonko. parce que bu leen fàtte ne Ousmane Sonko dafa nekkoon inspection di liggéey bu mucc ayib gis ay failles yoo xam ne lii baaxul jëmalewul réew mi kanam mu koy dénoncé Macky Sall bind kayit ne ko dàq naa la. te dàq ga sax nañ ko notifié dafa ñaaw daanaka dañ ko falax rek bind kayit après tardivement sax xuma ci presse bi la ko yëga xuma nañ ko wane ko dàq nañ la xuma yu demee noonu alors loolu Ousmane Sonko wëlbatiku ber daaray boppam dem wuti mbooloom boppam yàlla dimbali ko ñu fal ko mu nekk député à l'Assemblée nationale ñu xam ne booy bi li mu leen di wax ni mënuñu koo dindi wax fi problème impôt yi wax fi problème ay pétrole yi affaire Aliou Sall bi lépp mu dénoncé ko nag ba ci pétrole ti nekku ci penc mi bëjëx ñëpp gis ko maanaam loolu mooy coppet na ko ci pays waaw ñëppet na ko ci pays Sénégal yëpp xam ne Sonko ngi leen di nekk foo xam ne fi mënatuñoo noyyi léegi nag coow li jóg à la limite sax nag dama ko wax naan témoin yooyu tam waaw comprendre naa la léegi nag bi loolu amee noonu Assemblée nationale ak yi mu fa doon génne yëpp ñu koy topp di ko topp ba mu yàgg ay affaire Adji Sarr bii nga xam ne sax waaye ñaari sénégalais yoo xam ne nangam ay affaire Adji Sarr lu ci ay ministère de la justice dem ba ci Assemblée nationale ak ay yu kenn xamul yóbbu ko ba république bi gendarmerie yëpp sax day topp wax ba mu non mais loolu moo tax damay topp ligne bi li tax Ousmane Sonko wax loolu dafa am histoire boobu fokk ñu koy fàtte léegi nag mu ne moom du te am na fulla rek Ousmane comme fulla la man du ma ne kenn kaay ci jàmm te yéene woo ma jàmm koo xam ne ki tey bu la jekkoon mën na laa dóor ci kaso bi xajalaat say bokk buut ay renseignements généraux ñëpp ay topp la ay civil ay ñoo xam ne xamoo fu ñu dëkk nga di la filmer di la def lu nekk dugg ci sa njaboot dem ba nar a tas sa kër ba noppi naan la kaa ñu signé jàmm kon jàppoon na yow mën na ko porter préjudice au non pas du tout absolument pas du tout d'ailleurs sax waxam ji da koy gën a dimbali parce que ñu ko bëgg moom yéen ñenn waaw xam nga tamit politique ku jëla rek bu la boo nee li Ousmane Sonko wax baaxul ma ni baax na rek donte jeunes yi ko topp bëri nañu te ñi mën a comprendre fa muy waxee bëri wuñu tamit léegi nag voilà bu fekkee nag ñoom mënuñu ko comprendre kon ñi nga xam ne ñoom ñooy mag te ne ca kaw te war a mën a comprendre ñoom nañ baissé seen discours en tout cas doo nitu jàmm moom daa xew Sénégal te nag li ci ëpp xeetu diaboliser rek la waaye wax ko nit teewul nit ki nekk nitu jàmm ñëpp bëgg jàmm fi mu ne ku fayu ñu ne du nitu jàmm
ku wax ñu ne du nitu jàmm ñoom nag dana am côté boo xam ne bu ñu ci muusee mu baax gis naa Barthélémy Dias wax ko keroog nga baal ma bi ñu koy wax mu ne sax tournée bi mu naroon a def pour yëgle ji investiture yeeg yooyu gannaaw nee nañ du nitu jàmm te loolu day provoquer fitna bàyyi naa ko wuy ji gi ma naroon a ne du ma wuy ji 1er décembre léegi danaa wuy ji parce que ne gannaaw nee nañ su ma wuy ji wut du ma nitu jàmm c'est-à-dire yooyu léeg-léeg lu ñu lay takkal la waaye fi ne boo seetloo saa yu waxee ne nangam nee nañ nangam su ma ko defee du ma nitu jàmm kon léegi def naa nangam dañ ko naan nangam nag lu baree bari ci façon wax yi voilà léegi nag loolu bu ko nit ki toppee mujj gi danañ toog seen kër ñoom duñu campagne yi moo tax opposition bi maa ngi leen di ñaan nañu wax jàmm nañ jéem a dox jàmm waaye bëgg a doon niti jàmm nag ci aw làmmiñ bu mu leen tax a tàyyel ci li ñuy xeex yi parce que boo ko toppee boo taaloon sa oto tey jëm Sandaga mbooloo mi génn ñu ne du nitu jàmm ndax moo provoqué mbooloo mi moo leen génnee askan wi mu génne ñuy téelu téeli léegi lan lañ bëgg nag léegi ñëpp toog ñii di doxal li ñu doxal ba ci cëppaandaw ga la amoon amaat wala nangam ku war a génn da ngay génn ñu sécurité la ñëpp am droit génn Abdoulaye Diouf Sarr ni mu amee sañ-sañu di wër Ndakaaru fenn fu ne mu ne fa naam Dramé noonu la Barthélémy Dias amee moom itam fenn fu nekk mu ne fa naam Jóob ak naam Faal wër dëkk bi ne ñëpp nag waaye lan mooy kii day wër kii du wër parce que kii arrangé wu ma nañ bàyyi kenn ku nekk foo bëgg a dem nga dem fa gis nga man damay wax ne li ñuy daj ci maanaam interdit ay manifestation li ci état di dépensé mu maanaam d'accord manifestation te encadré leen loolu moo gën a jig réew mi ci wàllu koom-koom liñ ciy taal ci ay grenade lacrymogène alkaati yi soj ko ci ñoom da nga leen di mujj yërëm daw bay bëgg a dee dàqante toj ci ay magasin yàq ci pare-brise si oto jàmbur encadré woon ña koy def ñu dem def ko moo ëppoon jàmm ci ñoom waaye léegi bu fekkee loolu amul ba pare nga bëgg ne nañu am jàmm loolu du tax a amee jàmm te féete ñu ñaan jàmm rek moo ëpp solo parce que oustaz daan la dégg ngay wax ay du yem ci boppu borom n'est-ce pas loolu koy yàllaa ko njëkk a wax quand même am na solo oustaz Maodo Faye wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaas maanaam Mbàkke xam na ko nu ko fitna yàlla neen ni ngeen moytu fitna nee na ay du yem ci bopp borom n'est-ce pas nee na fitna bu ñëwee ki koy yee da dul yem ci moom donc day law ba téq keneen Adji Sarr mi ak Sonko seen cas bi ñu doon wax diggante ñaari citoyen la yoo xamante ne mënoon na caa yem léegi fukki nit ak ñeent faatu nañ ci am na ci ñu ci seen alal yàqu am na ñoo xamante ne ba nëga ni ñu ngi ci ay jafe-jafe moo ne fitna su ndaw moo ko indi su ndaw si nag xeebuma jëf ji ndaxte man yoruma yoon waaye daal loo xam ne mënees na koo régler te du àgg foofu moo indi loolu lépp macha allah jërëjëf reste à peine 2 minutes deux petites minutes puisque ñu ngi doon wax yi jàmm ak Barthélémy Dias mi nga xam ne également am na appel bu mu ci def moom itam en tant que candidat de la coalition Yewwi Askan Wi pour Dakar li nga xam ne moom laa bëggoon ñu tëjee mooy visitu xalif général bu Niassène bu Kaolack